أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خرجت يوم السبت من العشر لخدمة المختار في شهر سفر wakki jullit yi wakki taalibe bi del siyaat nañ ci waajtaayu màggal sunu juróom ñetteelu waxtaan ci édition màggal 2017 fas yéene ñëwaat ci Gabon foofii ci Mayomba ndax gis nañ ne indi nañ fa sëñ bi ci le 7 mars 1900 bi nga xamee ne nag yàlla dogal na mu agsi ci étape boobu sëñ Moustapha Lo mi nga xam ne moom lañ solo li ñuy wax bi mu ñëwee ba Lambaréné bëgg a dem Mayomba nag loola tëg ko ticc ñu xamal ko ne ko fii de dem fa moom kenn mënu ko ndax avion demu fa amul benn transport du train du oto te it ña fa daan demit dañ daan bàyyi ba noor bi jot ñu leeru tefes gi di dox ba àgg fa kon daal say boo daal nga jéem a bàyyi lool moom it mu daal di ne comme kenn mënu ko it naa ko jéem a bàyyi waaye ki nga xam ne nag moom la dalal ci këram di ko baax nekk taalibe Maam Cheikh Anta nee na kookee moom comme ca maire ba lay liggéey benn bis mu ñëw ne ma ah sëriñ bi man de war ngaa ñëw ñu dem ci sama kilifa gii nga ñaanal ko ndax daf may dimbali ci lu bari te ku baax ci man la fa bëggoon nag nga dimbali ma rek ñu dem fa nga ñaanal ma ndax mu yàgg fi tëwér waaw demal ca moom rek boo ko waxee heure bu ngeen ci jubloo rek ñun ànd dem fa mu daal di ñëw wax ko kilifa gi ne ko mën naa ñëw heure tel mu ñëw na ko kon nag defaral ñu dem bi mu ñëwee ba jàkkaarloo kilifa gi bañ nuyoo mu xamal ko ne ko man kat sëtub Sëriñ Tuubaa la sama maam la ndax moo jur sama yaay comme nag léegi dañ ko indi woon fii te man may gëstu histoire moo koy topp ba agsi fii ba gis fi li nga xam ne def na ko fi lépp ma déggoon ñu ne dañ ko yóbbu woon nag Mayomba ma bëgg a dem Mayomba te ñu ne ma demukaay gi yombul te kenn mënu faa dem tam tiis ma lool nag ma ñëw fii te mënu ma faa dem loola naqari na ma lool waaye nag comme mënee su koo defee lu lees mënta def mënee su koo def lii daal moo doon sama yitte nee na kilifa googu wax ko ne ko man day am na sama benn xarit boo xam ne ab sànce la fa yor benn yoon nag lay dem ci semaine bi xam naa da ngay dem toog rek su fekkee ñëw na bu ma ko waxee su la mënee yóbbu danaa ko wax kii nga dalal mu ñëw wax la ko sëñ Moussa Lo nee na ma daal di dem toog ci kër ga bi jëmm jooju demee ca moom ba dikk ànd na ko commandant bi nee na wala gouverneur bi nee na nga waaj jéem a defaru nee na suba ngeen di départ nee na it 40,000 francs nga koy fay te it doo dem ci semaine bi ñëw ci semaine bi boo fa demee it bala ngay mën a wàññeeku bis bi daal di siwaat ndax li muy sëf ci avion bi nombre boobu yi ci bagage yi lu toll noonu lay sëfaat buy ñëw kon du la mën a indiwaat te yaag sa bagage it bu ngeen ëppee 70 kilos du la mën a yóbbu mu daal di nee na ma peese samay bagage lépp mot 50 kilos loolu nag kon xam nga ne xar baax la nee na ma yëkkati 40,000 yi fay ko nee na bi ma ñëwee it mu boole ma ak moom nee na hélicoptère bi maa ngi moom ak jenn jëmm ñoo ci nekk mu ne ma jàllal ci gannaaw ndax avion bi mën a blanché nee na bi avion bi jógee mu hélicoptère bi fekk booba ki koy dawal mi ngi mandi ba xamul nu muy def nee na ma tiit nag ne man day dëgg-dëgg lii ma dugg man jaaxal na man de xuma ba avion bi daanoo ma dee fii wala ma faatu fii ana kan moo may jullee waaye mu ne ko it siit la na siit kenn du ko jullee sayit
daal di jàpp loola bañ àggee nag ba àgg ci benn dëkk nee na mu daal di wàcc avion bi daal di wàcc hélicoptère bi ki ne woon ci kanam daal di wàcc mu ne ma jàll sil ci kanam ndax avion bi mën a balancé nee na ma daal di ñëw toog ci kanam waaye nee na li muy dawal xamu ko ndax mandi waaye nag bu ma faatoo it comme shahid laa rek nee na it kenn du ko jullee bu ñëwee ba ci sànce bi nag nee na la ma daal di wàccee ma ne ko ana dëkk bu mu ne ma nga nële saa ne ma nag na nga bis bi del siyaatee ne la fekk fii waaw ma yóbbaale la ma yóbbuwaat la nee na ma daal di nag waaw baax na nee na ma génn di dox xoobu ma fi kenn waaye ma jubale brigade gendarmerie ko ma demee daal di nuyoo ak ñoom wax leen ne man daal Sénégalais laa dama fi ñëw te xoobu ma fi kenn waaye fekk na booba am na benn Sénégalais boo xam ne ma nga fa woon nekkoon taalibe Cheikh Omar Fouti Tall nee na ñu daal ne nañ ko woowi mu ñëw ndax sa moromum Sénégalais mu fi nekk la nee na biñ ko woowee mu ñëw nee na mu ñëw tàmbali di làkk ak man ay tukkulóor nee na ma xamal nga ne ko man kat tukkulóor dégguma ko mu ne ma loo dégg nag ma ne ko wolof nee na mu tàmbalee di wax ak man ay wolof waaye wolof yu taq te naqari nee na mu daal di wax commandant bi ne ko jox leen ma ko ma yóbbu ko sama kër dalal ko nee na mu andi ma ci këram nee na fekk naa fa koo xam ne kër soxna Astu Gaawaan la nekkoon ku ñuy wax Gorel Kome moo ko daan rabban ay cër nee na fekk naa ko fa keroog dëkk bi it li muy rëy rëy lu mat juróomi jullit dong nekku fi waaye nag jëmm jooju bi ma waxee ak moom la ne ma Andrea Delega moom mii ñu la tegtal moom mi ngi fi xam naa ko waaye comme nag yow arab ngay làkk dégguloo français léegi am na benn naaru libaane bu fi nekk mën naa koo woo mu ñëw bu ni ñuy dem nu ànd ak moom suñ demee li ngay wax mu di ko jottali la muy wax mu di la ko jottali mu ne ko kon baax na ñu daal di woon naaru libaane bi ñu daal di ànd dem ca Andrea Delega mi ko Abdul Xaadir Dramé yebaloon nee na bi nu agsee man nuyoog moom mu ne ma yow la kan ma ne ko man de sëtub sëñ Tuubaa laa dama doon gëstu ay mbiram nag ba am ku ma yebal fii ku ñu wax Abdou Khadir Dramé mu wax ma ne ma yaa ngi dund te bi ñu indi sëñ bi fi la fekk te man may gëstu ci mbiram bëgg a bind ci moom te muxrixoon yi dañoo wax ne lépp looy nettali te fekki woo ko loo ci gën a bëgg a indi ay preuve rek moo gën loolu moo tax bi ma ñëwee ma ñëw jubal si fii ci yow nee na mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ma Ahmadou Bamba ku am fit ku ñeme ku tuuti ku toll na yow nee na loolu la ko wax daa di koy xamal nag ne ko ñi ngi ko fi indi la 7 mars 1900 nee na biñ ko fi indee tamit benn bis dañoo wax ne dañ koy atte ci tribunal bi léegi ñu jox ñu ay soutien nañu yéen ñëpp na ngeen ñëw nee na bi ñu joxe ay soutien diggante 2 heures jàpp 3 heures ci tribunal bi fekk am na benn monseigneur bi jëkkoon a dugal diine chrétien 1971 ci Afrique nekkoon Congo ñu dem jëli ko mu war di poser question sëñ bi ndax tubaab yi dañoo xamoon mbirum labbe yi loolu nag bi mu amee bi ñu ko woowee mu ñëw bi audience bi jotee ay 3 heures yooyu ñu dem toog ci salle de audience bi sëñ bi ne tëll nuyuwul kenn dafa ñëw rek lal sajaada gi tàmbali di julli ba noppi daal di wax ki nga xam ne moo doon def interprétation bi wax ko ne ko waxal ñii lan lañ may doye mu daal di koy wax ne ko nee na lan ngeen koy doye muy lam defal ndar rek ñee na ñu daal di koy xamal nag ne ko dañ la fi indi war a àtte nee na commandant bi jóg ànd ak évêque bi
monseigneur bi ñëw ba agsi ci moom monseigneur bi jox ko loxo sëriñ bi nuyu ko commandant bi jox ko loxo mu fël loxo bi nanguwu koo laal nee na ñu daal leen di génnee salle d'audience ba ñoom Andrea nee na ñu nekk fa ba 4 heures ñu daal di libéré sëñ bi mu delluwaat fi nga xam ne fi lañ ko dalaloon ba mu fa demee nag léegi ki nga xam ne mooy monseigneur bi daal di delluwaat ñibbi ba mu demee la daal di def benn rapport daal di leen di xamal ne leen kii day mënalu leen ko dara gisuñu ci moom it lenn lu ngeen xam ne manees na ko tuumal waaye li ñu gis ci moom de mooy li féeg mënu leen ko moyloo yàlla mënalu leen ko dara loolu lañ bëgg ngeen xam dugal ko seen bopp yi ba mu defee loola nag ñu daal di ne nag kon nan lañu war a def ñu daal di dem wuti seen soxna si ñu wuti nag comme moom bàkkaar bi gën a màgg ci moom mooy lum teg bët di ko xool loola rek araam na ci moom waxuma laag nag laal gi ñu ne soxna si nag kon léegi fexeel yow ba laal ko ndax soo ko laalee rek moom araam na yàlla dogal nag soxna si ñu daal di koy tëj ci néeg bi biñ ko tëjee ci néeg bi tamit léegi daal di dem taxaw fële toog ba mu neex leen ñu ne nañ dem seeti ba xam lu ñu fay fekk bi ñëwee rek daal di ubbi néeg bi fekk sëñ bi toog di bind bi mu toogee di bind ñu daal di koy laaj ne ko waaw ana soxna si ñu yabaloon fii sëñ bi ne leen fii de maag sama moroomam jaam mi dong ñoo fi nekk muy mbott mi bañ ko sonalee nag wax ko liñ ci jublu woon la leen daa di wax nag ne leen fii de maag sama moroomu jaam mi fi nekk dañ ko sonalee wax ko lañ ci jublu nag la daal di jël xalima gi teg ko ci mbott mi ndaw si jóg fudd daal di tudd yàlla bi mu tuddee yàlla nag ñu woo ndaw si laaj ko ne ko lii nu mu demee mu ne leen man daal li ngeen ma santoon def naa ko bi ma ñëwee daal damaa daw wuti ko mu jëm ca koñ bee ma daw wuti koñ bee mu jëmaat ci bi ci des bi ma sonnee nag la ma lii dal ñu daal ne mi pexe day jeex na nun day wax dëgg yàlla nag xamatuma fu ñu jëm ak sëñ bi ndax pexe mun a jaarale nañ ko fi sottiwul léegi nag mënatut a dellu Sénégal moom bañ defee conseil privé waxtaan nag la am ku jaayante ne moom buñ ko joxee mën na koo yóbbu jël bakkanam waaye fokk ngeen jox ma daraja ju ma jaral ma door ko def fay ma nangam ànd yaa nee na kookee bañ ko fayee la ko bëgg a yóbbu nag ci île boobu nga xam ne boo fay dem da ngay romb Matadi xam ne moom moo nekk ci wetu Cabinda muy Angola muy ab pàcc bu ca bëggoon a xàcc daal di nekk li nga xam ne mooy am seen indépendance léegi diggante Njuli ak fi nga xamante ne si mooy Mayomba diggante boobu ab île nga fi boobu amutu tur ay rabi àll doo nga fa dëkk te rabi àll yooyu dañoo dem ba dañuy lekkante ci seen biir ngir soxor guñ soxor ak xiif bu leen di gaar nee na mu ne buñ ma ko joxee foofu moom bu ma ko fa yóbboo rab ya danañ ko lekk benn buñ ko lekkul it diggante boobee ak fii dara lu fi daw amu fi am ndox dong la te du mën a del siwaat nee na ñu daat koy jël sëñ bi jox ko nee na bato bi it départ fi 6 heures du matin waaye jamono joojee sàmbalaw bi mi nga xam ne moom moo doon buur ba Jolof kalaame woon sëñ bi ci tuuma gum ko tuumalaan ca bañ ko joxe impôt bi mu lekk ko tubaab yi sonal ko mu ne munu may ne fii di laaj impôt sëñ bi laaj addiya ñu jël sëñ bi yóbbu ko ca déwén sa mu lekkaat impôt bi ñu ne ko nag ka nga doon tuumaal nag nekkatu léegi kon yow dan lay sànki nee na ñu indi ko sëñ bi ñu indi ko foofee ca Mayomba indi ko ci résidence gouverneur yi booba dawuñu tëj kenn waaye li nga xam ne moom nga war a tëdd dañ la koy liggéeyloo di ko dagg ci liñ la doon fay masa teen jeex jamono jooja nag ñu daal ne nañ ko jël boole ko sëñ bi ndax xam na li ñu sëñ bi def ca Sénégal ba fii te buñ ko bàyyee dana ko nettali te bu ko nettalee du baax ci ñun kon nañ ko sànkaale
ñu daal di koy boole sëñ bi daal di dugal ci gaal gi départ daal di wuti fi nga xam ne mooy île boobu. bi mu demee 6 heures de matin ma nga fa àgg 2 heures de matin bi mu àggee nag ba nga xam ne wàccee nañ leen bagage yi ak ñoom seen jëmm la borom gaal gi nag dawee wax ne day dellu si waat yàkkamtee ñëw nag ba mën a nettali war na ne sëñ ba moom aw ay mbiram jeex na ci àddina. André Déliga moom mu ko nettali nee na ay waxtu 4 heures la génn fekk fii sëñ bi déparé woon mu fekk ko mu toog di bind. nee na man mii ci ñi demoon ci sëñ bi doon leen ko nettali commandant bi naan ko Serigne Touba dellusi na ca laa bokkoon waaye ba ma demee dana ma déedéet loolu mënta nekk. mu laaj ma ne ma ana ki ko yóbbu woon ma ne ko kooku da delluseegul mu ne ma bu ñëwee ne ko à première heure suba na ma wuy si fii. nee na ma daal di ñëw toog ñu bind bu leetar bàyyil ko ca kër ga bi mu ñëwee fekk ko fa ñu ne ko commandant bi nee na nga wuy si ko. bi mu ñëwee ba agsi ci commandant bi yàkkamte ñëw mu ne ko ana sa waaja mu ne yu kooku kay ay mbiram jeex na ci àddina dootu leen ko fi dégg mukk kay. mu ne ko déedéet del siyaat na de heure bi nga ko fi jële woon 4 heures démb fii la ko fekk. mu ne ko déedéet loolu mënut a nekk. ñu daan ne nag léegi pour ñu am ci ay sources yu leer nan woo ki nga xam ne mooy Samba Lawbe ñu laaj ko ñu waa Samba ne leen noonu de 2 heures de matin lañ fa àgg bi ñu àggee it fekk nañu rabi àll yi nga kenn ku nekk da wuti nu waaye mujj ñu ak sëñ ba àgg nag lal der ba rek di julli tisbaar julli takkusaan di julli mën a wopp ci wetam ba mu julli ba julli lu ko soob daa di sëlmal daa di may xool ne ma Samba mbaa xam nga ne fii mëne si passé su fee indi ku mucc man de yow rek laa yaakaar mu ne ma bu ma yaakaar nag yaakaaral yàlla ndax yàlla kii musle waaye nun de daanu mucc. nee na ni tuuti sëñ bi xoolaat ko ne teqat di ree mu ne ko sëriñ bi fii du barabu ree de mu ne ko ndax xam nga Samba li ma tax di ree mu ne ko déedéet xaw ma ko kay mu ne ko yow kat da ngaa waxoon ca Jolof ne ma xëjowuma ak yow suuf Jolof te suuf Jolof moo gën a yaatu sama der bii te gis naa ne nag yow xajoo nga fi ak man mu ne ko booba de damaa dofoon dong waaye man de yow rek laa yaakaar. nee na mu ne ma nun day danul mucc su ànd ak dogalub yàlla. nee na mu daan ne ñokkat ne ma lemal der bi ma lem der bi nee na sëñ bi jël genn gaal gi róof ko ci loxob ndeyjoor bi ya ca des mu róof ko ci loxob càmmoñ ne ma waral ci sama kaw nag te bul xoole. nee na may nakkal mu ne ma yéegal boo yéegul damay dem de. nee na ma yéeg mu ne ma gëmmal nag bul xippi loo dégg muy yëngu nag bul xippi. Samba nee na bi ma bootee ma dégg riir mu kumb nee na ma jekki-jekki nag ko feet benn bët bi tuuru ma ne bi ci des moom duma ko xoole nga xam ne ci patt la dee. nee na nii lan def baax ñu ne kon nag nun xam naa ne sunu jaaxle gii moom dana yokk. léegi nag liy pexe bi léegi nan la ñuy def conseil privé daal di dajaloo wax ne kon nag léegi comme jaarale nañ ko ci étape yi nañ ko jéem a yóbbu fi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi sama xel a ngi ciy génn nañ ko fa yóbbu yaakaar naa bu ma jubul Angola la ñu ne nañ ko yóbbu Angola ñu daan ne waaw yéen li ngeen daj ci moom lépp mënalu leen ko dara te ngeen ko delloo Sénégal ndax rakkam ji Cheikh Anta day ñëw na fi ba seetsi ko te xam nañ ne waa Sénégal xam nañ ne faatuwul ñu ne déedéet duñ ko fa yóbbu de dañ koy delloo fi nga xam ne mooy Angola. léegi ba ñu xalaatee nag ñu daal di dëppoo ci ne kon nañ ko yóbbu Sénégal ca lañ ko décrété wax ne dañ koy yóbbu kon Sénégal daal di dikk fekk ko mu julli yoor ba noppi ñu dikk ne ko kat jëlal say bagage dañ lay delloo sam réew saa yoo xamee ne nag defar nga njeexum dañ lay dellu siwaat
loola lañ signé ak Serigne Touba daal di defaru ñu daal di koy indi fi nga xam ne mooy biir Sénégal kon xam naa ne foofu dañ fiy teg loxo ñu ñëw ci juróom-ñeenteel bi ak jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci biir Gabon ñu door a dellusiwaat nag ci retour bi jërë ngeen jëf